señ bi neena mi ngi nuyu mbolo mi goor ak jigen neena goor ak jigen mag ak ndaw ah mag nak ak ndaw ngi ni jotay bi señ bi neena xam nga ne jotay bi munuto na ñak baña ñew señ bi neena munuto na ñak baña ñew ndax nak yow sama conférence yombul ak señ bi neena conférence am yombul yalla dimbali na ma amna xam xam ah señ bi neena amna xam xam faaw ñu ñew ci nit ñi neena faaw ñu ñew ci nit ñi xamal leen xamal leen amna nak amna nak ñu naan li yaq koor ak lu ko dul yaq neena amna ñu naan lu yaq koor ak lu dul yaq koor ma jël ci exemple rek neena mu jël ci exemple rek ndax bari na ndax bari na waye dama ci jukki rek neena da ci jukki rek ndax xale bu jigeen neena xale bu jigeen melna mu wara mel am melna mu wara mel solo ba jek a solo ba jek defaru ba rafet a defaru ba rafet mu romb la mu romb la ku romb wala ku melni yo romb ku melni man boba boko xole a señ bi neena boma xole amul problème a señ bi neena amul problème fu jox len est ce que señ xam xam soriwul da la señ bi neena xam xam soriwul dafa lak lepp nga ci bir ah way señ bi lepp nga ci bir way wallahi billahi wallahi lepp nga ci bir lepp nga ci bir ba taxna ba taxna ah suñu ñew tay bi suñu ñew tay bi danañ leen wax xam xam de danañ leen wax xam xam de ndax yalla maye nako ndax yalla maye nako te ñun bokku nañu te ñun bokku nañu ci ñun ko may ci ñun ko may ndax man mi ngeen may gis xam xamu neen la loy ni ngay tuuti tuuti di sama talibé ci talibé xam nga dara xam na dara sol na ma dara légui nak señ bi neena légui nak bala ma gëna xoos ci waxtaan bala mo gëna xoos ci waxtaan bi budé mbolo mi budé yeen ñi tok amna ku bëgg ñu gagantiko ku bëgg ñu gagantiko manam ku xamuton bëgg xam ku bëgg xamuton bëgg xam wala ku am lo bëgg laaj wala ku am lo bëgg laaj laaj ma neena nga laaj ko boba dina jox ay leral neena su boba dalay tontu tontu bu leer nañ yi ndax mom xam xam la fess del mi ngi ni tok ki moy xam xam ki moy geeju xam xam neena nak bu amul kuy laaj neena nak bu ngeen amul lu ngeen ni laaj batay ma continue waxtan bi batay mu continue waxtan bi ndax xam xam bi batay mu ngi fi rek señ bi am na kuy laaj na am na kuy laaj waaw wa señ bi man dama la bëggon laaj ci wéru koor est ce que goor ak jigeen am na droit tekante loxo lolu kay ne ko problème amu ci neena problème amu ci ndax tegante loxo ndax tegante loxo bu ca xalaat demul fenen kay bu ca xalaat demul fenen lolu tegante loxo lolu tegante loxo rek lolu tegante loxo rek lolu amu problème ah neena amu problème lolu kay amu ben problème neena amul ben problème amu ben problème ak kan señ bi bande amna question woor na sa copain je t'aime dama la nam affaire yoy lolu est ce que dina yak ko boko neena ne ko musta am koor koram yakuna señ bi neena moso am koor sa koor yakuna te gene na ko sama liste neena gene na la ci liste bi kan ngay wax sa tem sama copain neena yow bokko ki liste bi yakar na de señ bi neena yakar na de jotay bi ñi ci nekkon ñepp laaj nañu waaw neena jotay bi ñi ci nekkon ñepp laaj nañu yakar na laaj yi leer na neena xana laaj yi leer na te yakar na ni gem ngeen yi li ma wax señ bi neena xana mom mi tok joge fu sori ñepp di daw conférence di daw confinement mu fekk leen ba seen biir kër di leen waxtaanal xana yeen ñepp gëm ngeen ko gëm ngeen ko aha waye neen ko señ bi neena ñom ñaar ra ci ñi ci angle ba señ bi neena yeen ñaar ñi ci angle bi yité wo na leen yité wo na leen wa señ bi da ngay def erreur de wa man nak wa yow du ñu soga def ouverture conférence am mais jox ma kenn jël kenn ben la ben conférence lañ def bu yow téyo de li xam nga noy de jëlal ko ci digg bi ka amon fat demal ak mom det yow señ bi ci mané é bu do té yow dama lay bayé señ bi way jox ma kenn kenn la jël do nopi ay wa talal len loxe ma def ñaan ouzu billahi min shaytan salam balan mo xew fi yow mi Eh, amin,